Uskara ak Kufé dess na do dug Uskara ñam ñaar Uskara ak Kufé da ko bëgg tax ci kaw bëgg ko tabaxal wayé lolu muy ant amagul ba légui mais ibuki ni mi def tax woon wa tax gis nga li kal nako daan nako nga kal daan nako wa kal nako daan nako li la bëggoon am nako dama baye mu bëre mu tax